waaw suñu taximaan bi dama ngay jooy ba léegi noppeegul de. man taximan. taximaan jooy kam lan la doon jooy. taximaan bi jooy yow ngay de. day jooy rek. lan la doon jooy. taximaan bi daal Aba. ku yéeg ci otoom bu doolee moom yaa jël téléphone teg ci nopp bi sama yaay dee na wala sama yaay feebar la yoruma xaalis aw ma ko ma dimbali. kooku kay daa dellu si. waaw moo tax man ma ngay noppeegul ba léegi. xam nga nu muy def. taxi la yor. da nga koy jël ne ko yóbbu ma barab sàngam. nga dugg bu ngeen di dem ba ci yoon mu commencé jël téléphone am mel ne dañ koo woo. tàggee ko yaayam. muy dawal di jooy. bu ko defee yow mi mu yab bu sa yaram dawee et puis da lay xool ba xam ndax yow mi ndax daanaka voilà maanaam bu yabee Matar ni muy def du bokk bu yabee Aba ni muy def. da koy leer ne. bu jooyee ci kanamu Aba dana ko mën a jox ñeenti junni. wala juróomi junni mu jooy. day sonde. voilà nga dimbale ko te xam nga sénégalais fii dañoo bëri yërmande. léegi nag système am boobu la yor xam nga xàmmee woon nañu ko. bu andi woon ko xalaas ba ñu gëj koo dégg dafa dellu si waat na. ñëwaat na. na déglu. man daal tey dama jógee marché HLM jël benn taxi léegi taxi bi ma ko jëlee ñu wax ma indi Liberté 6 léegi si yoon bi taxi bi dafa jékki-jékki rek téléphone bi sonewul deful dara mu mel ne koy wuyu rek simile appel allo diw waaw sama yaay mi ngi hôpital dafa tëdd feebar sonn na mi ngi ci diggante dund ak dee te médecin yi nee nañ su ma andiwul xaalis kenn du ko laal te mère bi sonn na trop te maa ngi nii yoruma dërëm xaw ma kan sax moo ma aal taxi nii ci laa nekk nii pour di xool ci lu ma ko mën a yóbbul fi mu toll nii xeebuma dara ku ma dimbali rek bëgg naa coupé téléphone bi jël mouchoir bi di jooylu te man maa ngi yëkkamte ci rétroviseur bi di ko xool mais gisuma rongañ parce que li tax ma ko doon xool noonu sama xel dafa dem si équipe bu xalaas bi xaw na yàgg bi ñuy waxtaan benn taximan buy dóor buy def genre yooyu noonu sama xel dem ci ma ne kii est-ce que du moom mais après bi taxi bi dawaatee tuuti ba ma ñëwaat avant rond-point 6 ci école primaire bi noonu ma gis benn jaaykatu ndaamaraas ma ni ko sëñ bi jaay ma mais 10 000 laa yor mu ni ma xaar ba xam yor naa ma ne ma ubbi sama pochette nii rek gis 1000 francs man ko non attends yor naa 1000 francs sax am taxi bi avance tuuti rek waa ji jëlaat téléphone bi defaat même chose al diw ma ne la sama yaay bi ñu ma woowoon nii ma faatu na dama koy gëm yoruma dërëm kenn laalu ko mi ngi ñu teg à côté kenn nangu ko laal yoruma xaalis suñ toll nii xeebuma sonn naa lu ma waay dimbali rek affaire yooyu noonu coupé waat jëlaat mouchoir bi di jooyluwaat léegi man bëgg naa réagir mais ma xaw a ragal quoi léegi ma xool xawma nu may def daal ba tontuwaay ji taxi bi di daw tuuti rek am benn Baay Faal bu ñëw ci oto bi noonu rek gis naa ma waaw yaay Faal xaw ma lan ak lan jox ñu dara man ko jéggal ñu ko mun ma ay yow de defoo dara sax lu ñu lay jéggalee jéggal nañ la ko après ma bàyyi Baye Fall bi xaw ma tuuti rek ma jaarale ko si Baye Fall bi quoi daan nuyu Sénégal ci bopp moo bëri ay dóorkat xaalis kenn du ko lijjanti dañ koy liggéey am na yenn yoo xam ne dafa yomb trop te nit ñi léegi dañ yeewu léegi nit ñi ñëppay déglu xalaas ndoy baan ba que nit ñi dalee déglu ba tey kenn dóoratul kenn ndax kenn defatul nga bi ma waxee loolu waa ji oto bi laalatul suuf di daw xel yoo xamante ne may nag lii il faut ma wax ko équipe bu xalaas bi comme ça ñoom aussi ñu lancé waat alerte gën a sensibiliser gars yi comme ça ñu xam ni que ni waa ji ñëwaat na sur le terrain parce que man xalaas laa ko déglu woon ba tax tey jii ma mën a méfier wu parce que su ma ko mësul woon déglu xalaas sama xol dina tooy boo xam ne dinaa yëkkati sama alal jox ko te lii pure arnaque